ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bokki daayira Nourou Daara ñu ngi leen di nuyu di nuyoor képp ko xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi yóbbulu bisu tey bi dañuy ñëw ci isa ahabaka llahu falan yuhibaka ahadun aksaru minhu maanaam bu la yàlla bëggee amul keneen ku la mën a bëgg lu gën a bari li la yàlla bëgg te yàlla nag ñi muy bëgg wax na ko ci alxuraan nee na man yàlla danaa bëgg ñiy rafetal man yàlla danaa bëgg ñiy tuub man yàlla danaa bëgg ñiy laab man yàlla danaa bëgg ñi nga xamee ni dañuy muñ inna allaha yuhibbul muhsinin inna allaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutta'arin inna allaha yuhibbus sabirin kon képp koo xam ne làmboo nga loolu ba yàlla bëgg la amatul keneen ku la mën a bëgg lu ëpp loolu nga xam ne moom la yàlla bëgg waaye wa isa ahtaaka falan yuhtika ahadun akramuhu minhu nee na yàlla bu la joxee teraanga amul keneen ku la mën a joxaat teraanga bu toll na bu la yàlla joxaat bi la yàlla jox sunu borom subhanahu wa taala bu la xësee ba jox amul keneen ku la mën a jox lu ëpp loolu kon joxuk sunu borom rek mooy li ëpp solo ndax keneen ku la mën di joxit bu fekkee sax suuf la bu doonoon tibb di la jox bis dana ñëw boo nee ko tibbal jox ma mën la damaa sonn moo tax joxu yàlla rek mooy li ëpp solo moo tax mu ne yàlla bu la xasee jox keneen mënu laa jox tedd nga ju ëpp jooju waaye bu la yàlla xasee mere nag kenn mënu laa musal ci mere ga falan yunjika ahadun minhu kon yàlla nañu dimbale bay sunu borom subhanahu wa ta'ala ba ñoo mere waaye moom bu la xasee mere ak mere moom kenn mënatulaa musal ci mere googu kon amoo ku dut yàlla fa man làkk xayrulaay kan moo la ñeel ku dut yàlla ginnaaw moom bu la bëggee ak mbëggeelam geneen mbëggeel mënu koo muur bu la joxee ak joxeem geneen joxe mënu koo muur bu la meree keneen mënu laa muccal kon lépp ci yàlla rek lay dolli ko kon yàlla nañu yàlla bëgg yàlla nañu jox yàlla nañu bañ a jéppi bu ko defee kon lii lañ leen indiloon ñu ngi jéggulu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati